xam nga borom bi ni ñuy def ñun sénégal wéranté ñun sénégal dañuy wéranté lo xamal nit netalil ko ko lo gis mu def ko ci safan nga netaliko lolu ku koy def musiba dana la dal dafa am ben xalé bo xamni da fay and ak mam ji dem katu jakkala waye mënu la gis lu bon tecc soowu ci toroxal ñukoy def ci pench mi ñuy dem ba ségg dom ji niko set bi niko mam ni ngay def nit ñi mba yalla du la ko def mu ne ko dom li ma len di téré mu ne ko yalla waxu la ko ma téré ko ni def ni nga wolen ci bu ko wax ak ñoo waye public ma nga toroxal len ñepp di gis mu melni xala bi yalla daf ko deg deg na ko ga ci waxine rek gor gui xala bi yobbu ko ba ci bir negam diko tek ben way ñew rek tim gor bi di wax ci mom lo xamni daf ko doon neub waxa wax ba geex mu ne ko mam waxon na la lepp baye nit ñi ngay toroxal ci biti yalla bindul ko ñuy toroxal yalla neena ko tuub ma jéggal la dem nako ba ñu demé fi mu tollu ni ba 1h du matin jëm 2h ngi ni cëpp ci salal dem japp julli ñaar rak ya nga fekk borom bi nak nan hal min sa'ilin ndax amna ku am soxlo ñaan ma may ko hal min mustaghfirin ndax amna kuma toñ jéggaluma ma jéggal ko ki waxul kenn wéral sa bokk